asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise Modou Fatou ñu ngi leen nuyu ñëpp ku ci nekk seen tur seen sant man la Mohamed Diakhaté seen président seen professeur ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp ñoo xam te ñu ngi ñuy safoo ci TikTok bi ak ci sunu live YouTube bi waaw di leen souhaiter une très belle année incha allah yàlla na at bi gën at yëpp incha allah rabbi waaw leçon du jour démb li ngeen doon xalaat démb mooy tey réflexion tey nii fi ngeen toll nii loolu bu leen ko fàtte jamais de la vie parce que nit ki lépp rek ci ambition la ak xam fi ngay teg sa tànk donc année bu bees la ñu gën a war a mën a gën a avancer war a gën a mën a fas jom war a gën a mën a am fulla gën a mën a am fayda xam ne fii nii ay caaxaan andiwuñu fi même bu dee yaa ngi Sénégal sax nga am opportunité xam ne caaxaan tegu la si sa place bi nga toog nga fexe ba am kër tekki égal kër wax naa leen ko nañ ci bàyyi xel di investir di ko cof-cofal ba am fi ngay toll donc kon tey nit ki situation fu mu toll tey c'est parce que démb la ko xalaat tey door a ñëw donc nit ki la ngay xalaat ak la nga gëm loolu mooy ñëw tey ñi jaaroon Nicaragua yëpp xam nga ñi nekkoon Sénégal di ko xalaat tey ñu ñëw ba egsi bi Amérique donc loolu mooy réflexion li ñu doon xalaat démb moo nekk tey donc lii ñëw ca kanam aussi tamit moo aussi jar a bàyyi xel tamit aussi ngeen jéem a préparer loolu aussi pour ngeen gën a mën a avancer en 2024 donc bu leen bu leen caaxal kii caaxal daw ko ki nga xamante ne du la yokk koom-koom ba am daw ko ki nga xamante ne ñaaneur la daw ko ki nga xamante ne da lay jéem a yàqal dina dugal cee tuxu dina daw ko jigéen ñi aussi moytul xam nga jigéen moo gën a mën a gaaw a yàqal góor gis ngeen ko fii xam nga lu ne jàmbaar boo fi gis jigéen la daaneel jigéen dafa cher donc yooyu yëpp bàyyi lañ ci xel xam nga noos gi moo gën a fort noos moo gën a cher foofu ak farata tey ki nga xam te ne mi ngi dajale xaalisam bëgg a tabax këram bëgg a réussir ak ki nga xam te ne mi ngi fo mais ki nga xam ne mi ngi fo moo lay dàq taal foofu te kookoo lay ëpp li muy liggéey parce que fo moo cher moo tax bàyyi leen ci xel tey boo ñëwoon nii ne da ngay jënd sa 20 euros wala $20 nga dem jënd ci sa ginaar ñoo toog wala yàpp lekk ba suuf sa kër demal bëgg a fort dugg ci ay boîte ni nga xool ñaata leel jara dèjà loolu rek ab misaal la ngi noonu te di leen wax ni aussi du ñëppay mën a tekki am na ñoo xam ne bëgguñu muñ ba pare bëgguñu avancer c'est-à-dire boo bëggee nekk maanaam ñefe nga bëgg cee génn mais da ngay nekk leader mooy lan mooy koo xamante ne day bu amee solution da ko ci génn day fexe ba mu gis solution mu mën a génn ci tuxi duna bi mu nekk donc loolu moo xam yaa ngi teg business di jaay moo xam yaa ngi teg benn projet boo xamante ne mi ngi dox moo xam yaa ngi liggéey fu lu waay mën a def munoo découragé début bi day métti moom début moom da ngay gis sax mën nga sax di dox ci ay perte mais da ngay ko ne di ko gëm parce que ñi fi gis ñu réussir yëpp foofu lañ jaar xëy ñu rek affaire sotti wala nga tijji ginaar nga ko wax di jaay muy perte ñii di dégg nga découragé bàyyi kon yow doo leader day da ngay nangu loolu yëpp parce que pertement yooyu day am expérience bi après da nga ko ci jëlee xam nga xam-xam bi da nga ko ci jëlee après donc day jël temps mënul jékki-jékki neex donc dafa laaj patience ak détermination nga ko ni di ci ñafe ba keroon na ngay gis résultat donc yooyu yëpp aussi na ngeen ci bàyyi bu fekkee mënu leen loolu nga xam ne kon nagoo nekk boss mais loolu mooy boss boo bëggee nekk boss mais loolu la tu résous les problèmes donc yooyu bàyyi leen ci xel donc 2024 lañ nekk gën leen a góorgóorlu te ngeen dimbali seen yaay ak seen ndey ndax ngeen am barke koo fi gis bu réussi tamit dafa jàppale yaayam fonk leen seen jabar yi fonk leen seen doom yi bay ngeen di bàyyi di dox ci caaxaan yéen gis ngeen internet yi li fi génn yëpp ay góor yoo xamante ñi ngi jaaloo am seen jabar ak lu ne yéen a ngi koy gis yooyu yëpp du nit ko nar a tekki mooy def yooyu donc yooyu yëpp ngeen bàyyi ci xel donc 2024 lañ wax waaw lépp lu bees tàq lay doon bëgg nañu am kër bëgg nañu am terrain bëgg nañu am tool bëgg nañu change bëgg nañu am wut suñu permis ki am te wutul permis ki amul jabar takkal sa jabar nga responsable ko amul jabar jëkkër tamit aussi fexeel ba yàlla may la aussi nga mën a am sa jëkkër ju baax mais jaruta yàkkamti de prends ton temps ba nga gis ki xam te ne ki baax ci yow ko am yërmande donc yooyu yëpp waaw àdduna bul calculer ñi nga xam te ñi ngi calculer lii ñëw déedéet soo bëggee avancer ci àdduna dal ñu naan américain di wax one step at a time benn pas chaque moment benn pas ngay teg bu pas boobu jàllee nga dem nga tegaat beneen pas loolu li may faral di wax ci loolu liñ ci xalaat mooy maanaam 24 heures yi ngay calculer chaque 24 heures lan nga ci mën a def mais man daf ma dimbale ci lu bëri chaque fois damay kontaan ci li ma am tey am naa xewal tey nii dama ciy profito waaw xoolal comme tey nii par exemple ñu bëri ñëwuñu mu ngi nii boo xoolee gis nga ko ñu bëri ñëwuñu waaw gis nga ñaar ñii rek ñëw kii moo ñëw ak man mi ak keneen mais xoolal dama koy ñàkkante parce que ci 24 heures bii da nga gis ñaata xaalis nga ci gagné bul seral liggéey mëstaray doomu aadama waaw donc nañ ñefe nañ fexe ba réussir ba ëllëgee ku ñu xool xam ne ñii saa dañ koo jaayante donc te li mooy la leçon du jour ci at mu bees bi 2024 yàlla nañu may yàlla may dëgg ak topp muñ ak am fulla ak am fayda ak xam fu ñuy dugal suñu xaalis c'est très important wasalaamaaleykum wa rahmatullah seen professeur di seen président Mohamed